yonent bi nee na booy ñaan di ñaan ba mu yàgg nga yëg ministère am dafa daw gaawal wax sa soxla waxtu lijaaba la est-ce que xamoon nga loolu contre ba am na nee na képp kuy ñaan yàlla ci ay soxla boo ne ñaan naa ba rek mu ne li nga waxoon yàqu na commencé at il faut ñuy jéem a jàng yi yàq ñaan ak yi koy encouragé daawtu fa lam yustajab lii man di ñaan naa ba tey mu ne boo ko defee yàq nga la nga ñaanoon ndaxte ñaan gu nanguwut amut yonent ñu ko jàngal moom mi ñu fàttaliku tey ndax yàlla moo ne ñaan leen ma forcé woo ko mënoo ko kon moo la ko digal astajib lakum bu ngeen ma ñaanee ma may leen moo la ko dig moo la sant ñaan dig la yow boo ko ñaanee kay xam nga ne du la ne may ma du la ne ñaan ma ba pare te du ma la may au contraire yonent nee na ku ñaanul yàlla sax daf lay mere te nit boo koy ñaan bu yàggee mu mere la kooku da nga ko ñaan du la may mais daf lay may ak ku la gën a xam gën laa yërëm nga laaj ko butéel mu jox la butéel nga bëgg oto mu jox la oto bés nga ñaan ko sa noon dee mu bañ nangu na kat waaye noon bi dara jotu ko dootu sibiru sax nga foog ne yàlla nanguwul ñaan yi déedéet daf la ko remplacer doom joo amati mu baax te da nga dund ba dee doo am gàcce mukk loolu gënul noon bu dee su ko neexee sax mu soppi noon ba xarit koo xam ne mënul ci yow xool ëllëg ku la xool mu di ko waaj a dóor dal na Omar ak yonent Yàlla Muhammad